ne am nga koono ñoo USB def na ra toj ana yeen ñi na mu and ak seeni famille ana yeen ñi na mu and ak seeni xarit way ana yeen ñi na mu and ak seeni reeni xol fekki su len ñu ciapin ciame xol akkan la diva de la musique sénégalaise titi paris bagas bande ci USB spécial live chéri meka koono di ñextalu at mi ciapin ciami xol VIP platinum table $35,000 gold table $25,000 first of January at bu best 2016 ci pure pinche bi xol titi ticket $500 before 12 midnight $600 later VIP $750 lim man nam mu ci dal bu gudd nam mu ko ci dress nam mu ko ci sañ setaru jek lol yeen wa birkama la koy laaj te kon January 2016 $300 dong fekk lañu jox ko ana sama dalin be bi ndjay lonkama ñu Ndawlu Naganeh, featuring top gamel artist Nova, Tata Dining, Lilian, and Jali Keba. Yen di neex da de way goudi gi limuy reey reyna mba tambe dou lañu ko tudde ak ay de sen côté titi ay suñu wakata way ñoy sa xassan bu fegal dina bi bokul ak house party dafa narra touch touch na gore na gore man na gore